asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi nuyoo di siyaara ñaan yàlla def tawfiix lépp ñu fi jëlee ci njëriñ rek yàlla def ci barke. waaw tey ñu ñëw ci mbiri sëriñ. lépp loo soxla wala lépp loo bëgg a ñaanal nit mu am maa ngi lay wax nga jaar ci yoon wi gannaaw ba nga jullee gee ba pare wala moo xam waxtu wi fu mu la mën a fekk aajo bu teru na aajo bu taxaw la loo xam ne moo xam julli nga gee moo xam julli woo gee war ngaa mën a am ruq boo tëju nga liggéey ko. yaa ngi def ñaari raka bu njëkk da ngay jàng Faatiha nga daal di ci teg alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal arda wa jaala zulumati illa axiri fii nga yem suratul An'am fii nga yem suratul An'am fii nga yem suratul An'am suratul An'am ngay tari ba fii sëriñ yi laay waxal sëriñ yi waxuma kuy lekk ganaar naan si ndax boo lekkee ganaar naan si doo guddi àjjuma doo wirde jonga ma jegele doo wirde doo jaamu yàlla sa biir fees compte bi fees doo jaamu yàlla suratul An'am nga def Faatiha tari suratul An'am ba fii nga taxaw nga rukkoo sujjóot nga jogaat deuxième raka bi nga jàng Faatiha jël surata Kahfi alhamdulillahi lazi anzala ala abdil kitaba walam yajal lahu iwajan ila axiri maw'ida nga daal di yem fii ñaari raka yaa ngi waaw ñaari yëpp alhamdulillahi lazi la départ ñaari raka yaa ngi lii rek waxuma sax lii de mais lii rek ku ci naafila boo paree nga julli ci yonent bi junni yoon aajo boo ñaan yàlla mu defal la ko aay rek laa wax nga tari nga jàng ko ñaari surat yi muy suratul An'am nga jàng ko ba fii ruko sujjóot jëlaat suratu Kahfi ba fii nga sujjóot nga sëlmal jàng yaa xam salaatul fatihi junni aajo boo ñaan yàlla mu defal la ko ah salaatul boo mën maa la digal salaatul fatiha li maa uxle nga tari ko junni waaye ñu continuer ci liñ nekkoon boo paree bu fekkee mën nga xaatim léegi nag aajo bi nga am li nga bëgg a ñoddi gis nga tur wi lii allahu jaami xaxaar yàgg naa koo xam mais musuma ko sax yaakaar xam nga des fois dina am lu la jege trop mais da ngay xeeb puissance am damaa xeeboon puissance am ba ma am ndok ma am mbokk taalibi bi ma ci waxal mu ne ma li nga may wax nii dama seeti Serigne Malick Gueye Kër Mbay Fall ñoo dëkk sorante wuñ sama wëlëre la ma dem expliquer ko Malick ku am xam-xam Malick ne ma jëlal ñaari tur yi nga koy jàng 291 allahu jaamiu xaxaar 291 te pourtant aajo boobu ku nekk def na si pexe mais sottiwut mais léeg-léeg mbir dina la jege maanaam niñ laan say mbokk duñ la fal léeg-léeg nit da lay jege dara da lay jege doo xam puissance am tant que dajoog moom bés te xoolal noonu la affaire bi fajoo depuis jour boobu laa fonk lii fu ma gestu nekk mbaa sorewul puusaat ko teg sama wet parce que dafa doy waar lu am doole la léegi nag yow da ngay adat sa aajo bi nu mu mel sa soxla bi nga adat ko sa soxla bi ngay adat lim bu mu la jox nga boole ko lii 486 soo wàccee fii 486 ngay am soo wàccee 486 ngay am léegi sa lim boobu ngay jël ak 486 bi nga dugal ko fii nga bind benn xaatim def sa suufu sajaada bind benn def sa poos bi boo munee takk sa kurus bi sax takkal lu def juróom-ñeenti fan doo fa àgg sax juróom-ñeenti fan bi doo fa àgg te yow aajo bi ngay wax nii fajuwut lii rek ngay téye allahu jaamiu xaxaar man dama koy wér di 12000 sax lii allahu jaamiu xaxaar depuis jour boobu laa wax ma jaar ak maa liggéey foofu laa kër kayit gi déggoo bu ma geesoo sax puusaat ko teg
su ma geesoo mu xaw a sori ne ci sajaada bi ma jëlaat ko teg sama wet parce que des fois da ngay gis lu tuuti nga naan waaye lii dafa tuuti di fekk dafa diis dama la way sox firnde rek ci saar yu gàtt yi ni ñu amee doole saar yu suuf yi dañuy tukkil dëkk mais ñu toujours waaye sóoratu bee sóoratu lee comprendre voilà léegi nag yow sa aajo boobu ngay adat lu moo xam looy ñoddi la moo xam loo bëgg la xam nga fii li muy wax fii laxat jixtu mu naa kama xalak naakum awala maratin fii tamit loolu lay répété waat fii rek awala maratin yàlla moo ñu sàkk waaw moo tax lii rek nga koy naafila di wér di lii day faj aajo boo indee lii nag moom beneen kit masi la loo si def fii adat sa aajo bi ak 486 bi nga dugal ko fii ngay wér de allahu jaami xaxaar lim boobu nga koy wér de allahu jaami xaxaar loo si def loolu ngay am allahu jaami xaxaar dama koy wér di te mosuma ko sax xalaat mais léegi damay toog di ko wér toog defuma dara ma téye ko 12000 moo toog man defuma dara ay football ak yu kenn xamul ma ut sama ruq bi rek def 12000 mais da ngay gis affaire bi ni muy doxee te daaw ma ko sax liggéey sa adat bi ngay jël teg ci 486 bi nga dugal ko fii nga def xaati ni ma la wax ngay sikkar allahu jaami xaxaar allahu jaami xaxaar allahu jaami xaxaar allahu jaami xaxaar allahu jaami dëgg suñ borom da ciy def tawfeex loo ci yóotu suñ borom dana la ko defal loo ci yóotu suñ borom dana la ko defal loo ci yóotu rek yàlla dina la ko defal suratul An'am saar bu garaaw la suratul An'am mi saar bu garaaw la kooku kay gaaw na ci dépense waaw yem na ci gaaw na ci dépense waaw waaw njaaloo du njaaloo gis naa sax ñu koy def seen jabar loolu nga wax noonu gis naa ñu koy def seen jabar xam ne njaaloo day jafe ci moom mu njaaloo waaw mooy jigéen ju yàlla dogal day sër bi dafay oyof loolu gis naa ñu koy def te lu am solo la maa taxi bonago moom dafa gaaw ci dépense moom bopp la naam moom dafa gaaw ci dépense moom mbokk juróom benn yoon rek waaw mais lii moom sëñ bi lii naafila gi maa leen koy digal waaw premier raka ñaari raka la premier raka gannaaw Faatiha nga jàng bopp lan am alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ard wa ja'ala zulumati wa nuura illa axiri zuhurukum fii nga yem zuhurukum fii nga yem lan am defe naa aaya 94 defe naa 94 wala 93 aaya 93 la lan am bi aaya 48 surat Kahf boo defee lan am bi premier raka deuxième raka ban aaya ba fii commencement bi mooy alhamdulilah suratul lan am ba aaya 93 bi mu ngi nii fii nga yem aaya 93 bi fii nga yem nga daal di rukkoo sujjóot nga jógaat Faatiha nga jàng Faatiha jàpp jël suratu Kahf ba ci Maw'ida
nga daal di rukkoo sujjóot boo paree fekk daga nga sa xaatim nga liggéey ni ma la ko waxee sa adat sa soxla ngay calcul boole ko 486 liggéey dugal ko fii lim ba mu la jox nag moom ngay téye di dóor allahu jaamiu xaxaaru allahu jaamiu xaxaaru allahu jaamiu xaxaar bunt yi dajeeku li nga soxla dina la fekk si yow li nga doon wuti dana la fekk si ma waxaat ne ñaari aay yi rek nga def ko julli jàng salaatul faatiha junni yoon loo ñaan yàlla mu defal la ko sëriñ yi ci naafila ak kursi yi ak woor gi ak sarax gi ci la ñu rawante sëriñ bu la gën a néew nelaw xam nga teel a tëdd teel a xëy loolu amul njëriñ teel a tëdd teel a xëy amul njëriñ guddee tëdd teel a yeew da ngay guddee tëdd teel a yeew ci ngay am li ngay wut yow guddee tëdd teel a yeew moom day guddee tëdd de mais day teel a yeew ci ngay am li ngay wut mais teel a tëdd teel a yeew amul njëriñ teel a tëdd teel a yeew boo teelee tëdd kay di nga doyal nelaw amul njëriñ guddee tëdd teel a yeew guddee tëdd teel a yeew ci ngay am njëriñ yow ci ngay am li ngay wut suñ borom ci nga koy am guddee tëdd teel a yeew mais moom xanaa du liggéey bëccëg ñu ne day liggéey de waaye moom du teel a tëdd de ma nga ci kurus ga de wala sax kenn du xam ci looy ne yow ndax jarul li ngay def moom jarul nga koy wane guddee tëdd teel a yeew fii lu fi yàlla joxe da koy jaay yàlla fii du hôtel fii nii du hôtel ku bëgg deewal nga dem fii du hôtel fii da ngay lottu rek li daloon sa baay moo la dal wala lu gën a pire li daloon sa baay sax moo gën a pire la dal li ngay ñaxtu yëpp li sa baay dund sañoo ko munoo ko sa baay yor na 4 jabar tabax na kër yor ñaar fukki doom ak juróom ñu jox ko ay doomi jarbaatam fokkuñ mu téye ci biir kër gi te dépense du manqué dara du manqué yow kenn daa demati vacances moo tax guddee tëdd teel a yeew guddee tëdd teel a yeew nekk ci lii guddee tëdd teel a yeew nekk ci lii ñu ma ne la ñaari rakkaa yi rek boo defee ba pare nga julli ci salaatul faatiha junni yoon teey la ko nag ndànk jëla sa temps kenn dàqu la junni salaatul faatiha junni ñaari rakkaa yi wallahi asim baay sëñ bi yow lii nii du caaxaan maa ngi lay wax nga denc ko fu sori mooy aaya 48 suratu Kahfi bii aaya 93 bi ngay yem 94 la waaw aaya 94 bi ngay yem suratu Lan'am suratu Kahfi bi yaa ngi yem aaya 88 mu leer waaw dañuy julli ba pare de ñu julli ba pare imam Assane dañuy julli imam ñang ana imam ñang ñu julli ba dafa génn de fekkee da nga bëgg di loo ñaan suñ borom def ko mais da ngay ànd ak bii waaw noppi ak maanu ak gàttu tànk di dox farata te farata di la génne sa kër bii maanu di dox farata te farata di la génne sa kër balaa ngay tëdd chaque jour nga def ñaari raka premier raka Fatiha 70 innama amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun 70 ñaari raka yi da nga koy def boo paree nga indiwaat ko boo sëlmalee nga indiwaat ko 70 booy tëdd nga def ko boo xëyee nga def ko loo wax yàlla loolu lay def mais day ànd ak bii ak gàttu tànk maanu di dox farata wallahi lazim soo ko liggéeyee Fatiha ngay jàng premier raka 70
innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun 70 premier raka deuxième raka nga defaat noonu boo sëlmalee nga defaat ko 70 nga dem tëddi waaw boo xëyee nga defaat ko soog a ñëw génn gis say gan booy tëddi nga def ko wallahi asim yàlla ne la ci wan de ay merveille boo jullee suba si yor bi nga def ko booy tëddi nga def ko yàlla ne la wan ay mbir yu doy waar ay merveille sa diggante ak doomu aadama yi waaw mais day ànd ak bii coow Macky ak Sonko sa yoon nekku ci Sénégal ak Cameroun kuy jël coupe d'Afrique gi sa yoon nekku ci del wax farata di duggulu sa yoon nekk bu coow li waree jógal dem làmb ji Ama mooy daan wala Modou Lo sa yoon bu mu ci ne bii sëriñ da ngay moom bii noppi lu bëri wax tuuti yàlla na la woon ay merveille yàlla na la woon ay merveille ba tey mën ngaa jël aajo boo amit yaa ngi jàng yaasin 100 waaw boo agsee ci salaamun xawlan nga def 100 nga jeexal yaasin nga commencé waat yaasin 100 salaamun xawlan 100 nga jeexal nga commencé yaasin 100 salaamun xawlan 100 nga jeexal nga commencé waat 100 nga am ñeenti yaasin wallahi azim aajo bu la bett suñu borom faj ko waaw 4 yaasin lay doon yaasin 100 nga continuer saar bi ba ci salaamun nga def ko 100 jeexal saar bi commencé waat yaasin 100 boo agsee ci salaamun 100 jeexal saar bi commencé waat yaasin 100 boo agsee ci salaamun nga def ko 100 jeexal saar bi commencé waat yaasin 100 salaam boo agsee ci salaamun xawlan min rabbin rahimin 100 jeexal saar bi nga am 4 yaasin aajo bi faju na sëriñ dëgg soxlawul mbind mu bëri allo dama càng nga wane ginnaaw koccal mu wala ne la décanté naa yónnee naa la waaw teg yi soxlawul mbind mu bëri moom léeg-léeg sax ñu yëkkati ab xaatim jox la ko secret ba nekk ko ca xaatim ba mbind ma lañ la jox kay faj ma ngi ci biir kër gi toog mu ngi ci ruq bi lal amu fa ab matelas fa ne matelas boo xamante ni sax dafa daggate ak ay potaki ay bidon ay siwo ay cuuraay ànd bu ndaw ay kaala yooyu nekk foofu léeg-léeg sax du bëgg ku ko bale ak kurus goo xam ne bu lemoo da nga naan ab jaanu njàngoor la koo koy faj aajo ba waaye du borom mbind mu bëri mi te loolu dara nu la ko may nag guddee tëdd teel a yeew moo la koy may asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu waaw loo booy aajo fu mu teroo kay defal ma loolu rek